internet ñi ngi leen di nuyu dellusiwaat nañ nag fii nag ci El Hadji Saiba Keita ngir waxtaan ak moom di bàyyi ko mu nuyoo ba noppi. maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu Sénégal ak ñi nekk bitim réew yëpp maa ngi leen nuyu mais man ni ngolu kontona ani toni ani jamo bamananga melaw ba anana ya émission de la yiru ko émission amba ko morude amba ko morude nuyu fenso amba surka ala suma ne la sona El Hadji Saiba Keita tey nag dafa am loo xamante ni dañ la ko bëggoon a laaj ndax xam nga defoon nañ fi émission di wax ci li nga xam ne ni moom mooy wàllu ngóora waaye bi ñu nit ñu songee ñëw di ko ut si wala ñu bëgg ñu yebal lañ ci yow dañ ne garab bi amatul lan moo tax garab bi manqué lu tax garab bi yoratuloo ko. nii sax maa ngi koy doog am mais garab bi moom wax dëgg yàlla du yombo ndax am ko moo jafe ndax boo koy wutu am na boo xam ne danga koy wutu nawet nga koy amee nga weer ko lu bari nga koy wutu ay sax nga koy wutu ne nawet nga kii guddi nga koy kii si ker nga koy weer ba mu wow après nga def ko comme kii am na yoo xam ne sax guddi lañ koy weere am na yoo xam ne guddi lañ koy weere donc garab yooyu pour dajale ko du yomb nekkul loo xamante ne da nga ñëw wuti rek ñëw wowal ko def ko noonu déedéet ni muy amee moo xaw yéex quoi loolu moo tax souvent suñ ko amee su ma ko amee day xaw a manqué quoi loolu moo indi war manquant bi. waaw parce que ñu bëri dañuy wax ne ciyaa bi baax na trop vraiment li nga ci doon wax yëpp gis nañ ko muy ciyaa bi waaye seen problème booy mënuñoo fexe ba jot ko te am na ñoo xam ne nekkuñu Sénégal ñi ngi bitim réew ñi ngi xaar boobu ba léegi si mënuñoo fexe ba jot li nga xam ne moom mooy traitement ciyaa bi. waaw loolu moo ceeyaa la tudd xam naa bambara bi dafa xaw a dégg ceeyaa voilà ceeyaa mooy affaire ngóor mooy bii butéel bu ndaw bi nga gis nii nu muy ndawee noonu la ayee waaw mooy ceeyaa mun nga ko wax sax dutigi aussi dutigi mooy borom kër bii moo yor kër voilà boo néew doole boo fekkee da ngay gaaw jot sa bopp aussi bii moo ko yoro ginnaaw yàlla yonent boo ko jëlee bii traitement général la bon bu fekkee da ngaa néew doole mun na la dellu sa sago bu nekk yàlla ni nga ko buggee noonu ngi sëyee waaw ndax am na yoo xam ne am na góor yoo xam ne seen jabar bu simmee ko rek mooy pare nañu xam naa nag su ma ko wax duñu gëm mi yëpp ma nekk xam naa si dara am na yoo xam ne bu ñu xoolee jigéen rek bu simmee ko rek pare nañu am na yoo xam ne bu ñu yëgee rek même pas 30 secondes ñu pare te góor ak jigéen ni ñu bëgg mooy ki nga xamante ni par exemple ñaari bëggante à chaque fois suñu bëggee dañu war a yàgg si kaw loolu mooy yoon quoi waaw. garab bi kay macha allah ciyaa bi nee nañ baax na trop seen problème bi kay mooy jot ko moo jafe jot ko ci boppam moo jafe. waaw yombul comme ni ma la expliqué sànq rek yombul parce que boo koy utu moom ni nga koy amee la parce que ay garab yoo xam ne boo koy am na yoo xam ne nawet lay saxe nawet ngay profité nga ñëw wit ko nga wowal ko am na boo xamante ne mais boo koy wowal guddi nga koy weewee kenn ko weer si naaj am na yoo xam ne nag fi nga koy amee ci bëccëg lañ koy amee weer ko am na boo xam ne weer lañ koy ci naaj lañ koy weer am na boo xam ne guddi lañ koy weer am na yoo xam ne ker lañ koy weer donc lépp si ceeyaa la bokk si ceeyaa la nekk bon donc yëpp mi ngi si biir donc loolu du yombo pour dajale bi nga xam ne da nga koy wiiti bëccëg nga weeru bëccëg am na boo xam ne da nga koy wiiti bëccëg weeru ko kër am na boo xam ne da nga koy wiiti nawet ba nawet nga koy jeex te loolu moo tax nit maa ngi doog amaate nii mais sinon manqué woon na moom wax dëgg yàlla. li nga am ren daaw nga ko préparé man xam nga man nu ma doon defaree comme par exemple su ma doon def ñetti téeméer ren bu déwén dama koy def juróom-benn téeméer noonu lay defee parce que bu njëkkoon au départ man maa doon defar moo demee dëkk bi ñoo xam ne dañuy jàppale pour ma defar ko mais am na yoo xam ne il faut ma fay ay nit ñu jàppale ma donc affaire bi yombul donc dem naa léegi ba nga xamante ne su may demee léegi il faut mbooloo moo koy defar waaw mënu maa defar quantité pour ñëpp donc mais dajale garab yi nag moo yombul
sa bos machine moo koy wal wala yow yaa koy layal. non léegi man machine du laal sama garab xam nga garab diggantaan machine waru ko laal da ngay wut ay jigéen ñu débal la nga ñu weer ko wala yow sa wàllu bopp man sax jigéen bariwul sax lu muy def sama garab bariwul lu muy def sama garab am na nag jigéen yoo xam ne dinañ def garab mais góor moo koy dëpp góor mooy wutu garab góor moo koy dëpp góor moo koy weer góor moo koy defar waaw loolu moo war maanaam c'est awar bu maanaam bu gàttee loolu traitement bi si la bokk su tuutee c'est traitement boobu si la bokk parce que bu tuutee il faut nga def ko bu mu xaw mosoon naa la ko wone sax si ñàmb bi nga xam ne da nga koy misaale nu mu mënta toll rek mën na nekk noonu waaw donc loolu yëpp si biir traitement bi la mais si biir traitement bi butéel bu ndaw bi nga gis ni loolu dafa am beneen mu àndal boo xam ne bëccëg nga koy jëlee. léegi ban dëkk nga koy defaree ak boo fa demee ñaata fan wala ñaata weer nga fay nekk pour mën a defar ciyaa bi. ciyaa bi bon ba ma koy defaree souvent Mali laa koy defaree waaw damay dem ba Mali man dama jóge Mali d'ailleurs sax xam naa ne fan yee passé waxoon naa si kii si benn vidéo ma ne ko du ma fi géej Mali bu neexee yàlla maa ngi koy waajaat bu neexee yàlla incha allahu taala parce que dafa am affaire yu garab yu bëri yoo xam ne dama ko war a wutuwaat te bu neexee yàlla dinaa woon bu nekk aussi loo xam ne amu fi territoire Sénégal. doo ñu wax fi ngay nekk si Mali doo ñu ko. déedéet bu ma toll bu soobee yàlla dinaa leen def si ngeen topp ma foofu ndax mosu ngeen ma topp foofu sax boobu yéen Mali mais bu neexee yàlla su may dem bu def émission boobu bu soobee yàlla dinaa leen def si dèjà man dèjà du ma dem fenn moom te doo leen ko yëg. waaw ñaata fan wala ñaata weer nga fay def doo ko mën a am garab bi parce que garab instant bi ñu bëri dañuy wax ne da ngeen ko publicité te ñun mënuñu ko am. waaw léegi nag dinaa profité waxaale ba ku gis butéel bu ndaw bii leneen bu nekk si bii bu jógu si man rek du si man du man garantuma ko mais bii parce que dafa am leneen lu mu àndal si biir bon man moom bu may dem Mali mi ngi dépendre si parce que parfois même garab boobu ñu may santé pour ñu wutal ma yenn saa ñu am quantité yu bëri yenn saa yi du ñu am quantité lu bëri su ñu amee quantité yu bëri si mi ngi dépendre si temps bi bu ma koy defaree yenn saa ma def 15 jours foofu yenn fois sax ma am 1 mois foofu mais gën a kaa bëri 1 mois mais yenn saa ma am 15 jours yenn saa ma am 20 jours yenn saa ma am 10 jours sax mën naa ko def moom mi ngi dépendre si ni may wutal quoi ndax bu ñu koy wutalee am nañu koy liggéey mooy xaw a métti quoi. mën nañu yaakaar daal xëy na fii ak semaine wala 2 semaines mën nañ jot ci garab. non garab bi instant bi ceeya bi am naa ko mais yeneen yi fii ak 2 semaines bu soob suñu borom dina ko jot waaw bu neexee yàlla. jërëjëf El Hadj Saïba Keita fan looy tàggatoo. waaw li may tàggatoo daal mooy lu may may nit ñi mooy ku mënu defu jinjeer boo defee jinjeer nga def tuuti citron boobu nga defaatee lem waaw nga defaatee lem après nga naan chaque 18 heures soo ko naanee fii ak 15 jours wala fii ak 10 jours bu nekkee yaa dina la dimbali bu ci lu bari